Non mais amul photo ak man dommage. Non dafa bañ tout dafa bañ pour dafa bañ pour ak man. Maître Elhadj Diouf la doon waxal. Mom ndax nangou na tontu ci question doyen des juges. Tontu doyen des juges, tontu maître Elhadj Diouf, tontu procureur. Mais man par contre tontu na lolé, tontu na sama avocat, tontu na doyen des juges, tontu na procureur. Mais par contre j'ai jamais dit que dama ëmb donc. Je vois pas le pourquoi. Comme niko mademoiselle Adji Sarr waxé rek comme bugo len mu yegg ci kaw kon jarou ñi fi bind ay yaq eumb wala té mu capitaine touré tamen xamone na né ndey Khadinyaay bama ko waxé tak kan moma eumb kan mo li ni dama eumb daf ma wax né bama may laaj kan moma eumb manako ki nga xamantene moy Ousmane Sonko capitaine touré xamone na né jour bobu non ki nga xamantene moy ndey Khadinyaay ñu gën ko xamé ci fina waxon na ma jour bobu non billahi bang ma waxe ni da nga eumb sama xel ci mom la dem direct ni la mako waxe ci kanamu capitaine touré te ni la waxe tamit ni la avouer moma wax ne na jël coca ak café pour yaq eumb bi te lool yeb dañ ko biron ci côté pour bañ juste que mu am ampleur wala bañ juste que kenen ak kenen duko yek parce que man jëluma won sax intention kenen ak kenen duko yek